ni wote xana gamu cheikh adrame sama gañu deglu len te bayi xel ci li lan la ni wote xana gamu cheikh adrame cheikh khalifa wote na umma bi daw ci len lan la ni wote xana gamu cheikh adrame Mabe dawsi len cheikh al khalifa wotena lan la ni wote xana gamu cheikh adrame fajum a jomo ci gaw cheikh adrame li suñu borom subhanahu wa ta'ala wax ba'd a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhal ladhina amanu istajibu lillahi walir rasuli idha da'akum lima yuhyikum mune yeen julliti ladina amanu moy ñi nga xamanteni gem nañ suñu borom subhanahu wa ta'ala istajibu lillahi na ngeen wuyu yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala walir rasuli ak yonentam bu tedd bi suñu borom subhanahu wa ta'ala naka lañ koy wuyu moy ci alquran top ci yonentibi sallallahu alayhi wasallam niñ koy wuyu moy ci sunnam bi nga xamanteni mom la bay ñu tek ci suñu tank ida da'akum lima yuhyikum moy bu fekenteni wote bobu yalla mo fa nek te yalla ngeen fay fek do len fay gis safan ba ngeen gis fa lenen lu deppowul ak sharia ndax suñu borom subhanahu wa ta'ala kenn la te dañ ko wara kennal te suñu borom subhanahu wa ta'ala neena ya ayyuhalladhina amanu idha sa'alaka ibadi anni fa inni qareebun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani bu samay jam lacce fan la nek la nelen ni su man sen borom djegena len lol pour fajj sen aajo te fajum aajo bobu ci tante cheikh hadrami lay nek ren mu nara tomber 48e edition 71 lañ ko def sakal 72 ñu indi ko saint louis ren mu nara tomber le 2 novembre 2019 kon nako ñepp baye xel te di sakku teway ñep jital appel bobu nak ak wote bi di ci jital njabotu cheikh na cheikh saadu ebi ak njabotu cheikh mohammed wadrul mamin baye wuñu kenn kep ko xamanteni cheikh na cheikh saadu ebi sa mam la ñu ngi lay wo ci guddigi kep ko xamanteni cheikh mohammed wadrul sa mam la ñu ngi lay wo ci guddigi kon nak guddi bangok te di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mu may ñu fekke te tal ko yal nañ ko yalla defal defal ko mbollem julit bayiwuñu kenn sunu mbokk layeni ñu ngi leen di xaar ci guddigi wa keur cheikh ahmadou bamba khadim rasoul da ngeen ci daan def demb ak barki demb tay yaakar na ni buñu joge ci magalu touba bi ne ngeen paré ngeen ko da ngeen won leneen lu bass alhamdullilah rabbil alamin kon lu bess lolu ci kanam rek lay yëm ci islam lay yëkëti ñong kay tambalé nak guddi aljuma bobu nak daayira yëpp ñoko mom ci suba sa di aljuma ci guddi suñu talibé peuli ñoko daan fanané di ko zikkar cheikh adrame daan genn ci neegam and ak ñom di zikkar ba fajar bamu wuté ba légui damam cheikh na cheikh saad ak jarbatam ñom cheikh wuluna ñom cheikh adrame ak rakam ñokay taxaw na seen bay daan taxawé ñu taxaw ci ëlëk sa nak di samedi moy guddi gu reuy gi samedi bi nak ñogi xaar talibé yépp ñu joggé ci région yi ñog leen di xaar gandong ci gandong nak fa lañuy tok ba ñepp dajé ñu jox leen seen bédé ñu añ fa naan seen ataaya seen ñiar doona dugg ci auto yi nak fa seen dugg ci biir dëkk bi bobu nak ñong ko jagalé cheikh biya cheikh biya ay dara mbir mi yaaka daan taxawal man ko damaay doxal ba légui kanam rek lay jëm kon nak fas wo war ci kanam rek ma sha Allah
yalla yalla fal ci amin suñu défé défilé bi nak wër dëkk bi sa fonté wa dëkk bi yépp nak dal li délu ci nak fi ci daru ci kër cheikh sidi bouya wul cheikh al khalifa sidi bouya wul cheikh adramé wul cheikh al khalifa wul cheikh sad mu sa fonté ak talibé nuyenté ak ñom ñaanal leen ku nekk délu sa dalway ci guddiga nak gouvernement bi dañ ko daan defé dañ envoyé ñu leen fi téwal té xamna né gouverneur dañ fi ñew and ak ay ministre and ak borom dëkk bi Alhaj Mansour Faye ñom nak ñoo amé cérémonie officielle bi suñu am après cérémonie officielle bi dañ leen berndel suñu yëg nak dem ci tante ba tok xaar Cheikh Khalifa genn guddigi tambali ba fajar yakar na ni samedi bi dana mot seuk ci euleuk sa nak di dimanche wax nañu gor ñi waye jigeen itam ci lañu fofu nak le Cheikh Mahfou wul Cheikh Adramé wul Cheikh Khalifa wul Cheikh Sadbu di organiser khairu dine bi ci keur gu mak keur ciosan fuñ ko daan defé no lañ ko daan defé takusan lay tambali bu guddii su baba nak ñu ni gamu gi motna kon nak yalla ñu ci yalla bayyi ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam bañu téwé ka ak jamm té tal ko buñu la laaje lu ngeen bokk ak sayyiduna muhammadu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ay dara ne len ayamun kiran nisbatana ila rasul tabtaqil fasqi wa la takun jul hada aridan maqala shia khunqul wa btalu al kharaiqul uqul faylana amna fatima al batul wa la shayidul law min al adul